mais boo la gisee booy bi ni mu ñëwee nga xam ne fulla ak fayda ak jom la indi muy booy bu yaru tëngëj gi yëpp nekk ci ginnaawam nag loolu moo tax tey ñu teew nii daal di koy wéttali ci bés bi di ko ñaanal yàlla may ko ndam. mais dafa mel ni tey Tapha Mbeur daa dëggal boppam. dafa. dëggal boppam. bu dëggalee boppam day gaaw rek. ah. bu dëggalee boppam day gaaw. lamb ji gaaw Tapha Mbeur laa la. waaw Tapha Mbeur laa bu dëggalee boppam lamb ji day gaaw. dégg ko sànq bi muy tuuf bi mu wax. ma ne Gamou Gueye tey ma lay. déggoo li ma nii bu dëggalee boppam day ñu gaaw a ñibbi ñun fii ñibbi sax dafa sori na dëggal boppam li muy wax noonu na ko dëggal rek. mais Tapha Mbeur ku ko xam ne day dëggal boppam ñëw tey dafa. combat bi dafa mel ni moo ko gën a. ami dañu waxante dëgg ñaari mbëri bokkuñu Gamou Gueye li tax mu jël ko gëj a bëree ko gëj a tax mu jël ko ak ñàkk adversaire mais bokkuñu fi Gamou àgg ak ñi mu bëreel Tapha Mbeur bëriwul ak ñoom. kon da ngaa bëgg a wax Tapha Mbeur bëgg Gamou Gueye. bu ci kanamee tuuti dañu xamee Passy ak Doudou Beye. Passy ak Doudou Beye waaw. kon lamb ji jeex na Tapha Mbeur. Tapha Mbeur bu dëggalee boppam ñun dañuy gaaw ñibbi tënkee ji rek lu leer daal wax. Tapha Mbeur moom day dëggal. waaw na dëggal boppam. gis nga digganteem ak Liss Ndiago. kon lamb waaye yow tamit yaa ngi wax Liss Ndiago di wax Gamou Gueye. mais Gamou Gueye bu Tapha Mbeur ko gën a compétit moo ko mujjee bëri. loolu nga foog mais qualité mbëri bokkuñu moo ko ëpp rallonge dak ko xeex dak ko bëre ëpp ko doole moom galaaj rek la. mais li ngeen samp fee. waaw moo tax foofu tamit dañ koy fat amul chance non amul chance ci combat. kon ci kanam maa ngi ñëw. waaw ci kanam incha allah.